jërëjëf mbokk yi mbégte ak kontaante saa su ne si ñi ñuy suivre ci ETDR Média ak seen leader tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Tëngéej bu ñu nee Tëngéej nag ñëw ci fi nga xamante ne bi mooy li tax ñu ñëw tey ci combat bi nga xamante ne bi moo doxoon ci diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ne mooy Ama Neex comme li ñuy wax rek événement dañ koy topp avant pendant et après ku ne xam na ne gis nañ Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex depuis bu mu taxawee gars yi ñu ngi ciy wax ñu ngi ciy dox gis nañ mbëri ku ci nekk communication bi nga xam ne def nañ ko ci fa lañ jógee nag ci arène bi gis nañ li fa xew ci diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy Ama Neex ginnaaw yàlla def ki nga xam ne mooy Ama Neex am ndam ci kaw Thiatou Daouda Fall arbitre bi yëkkati loxoom ñëw nañ nag biir Tëngéej fekk ci kenn ku nga xamante ne bi mën nañu mooy Ama Neex ci biir làmb muy doomu Dangu dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi xool combat bi naka la ko gisee naka lañ ko préparé ak lan lay wax ci combat bi Dangu maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waaw Thier auzu billah bismillah inawal yàlla ginnaaw bi ñu santee suñu borom julli sangu-sang yi di sant suñuy waajur bu baax a baax di sant waa Tëngéej yëpp bàyyi ñu benn quartier ñu ngi sant ñëpp di sant waa Mbaaw waa Géerow waa Ngor waa Ñangal maanaam dëkku lébu yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax vraiment amuñu seen fay ñun amuñu lu ëpp Tëngéej maanaam tey képp koo xam ne tey jii ñaanal nga Ama Neex rek wala dañ nga si bés bi ay coono pour Ama Neex am ndam rek ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm combat bi ngeen ko jëlee ñenn ñi àndoon nañ ci ni war na jël booy bi ñenn ñi ne est-ce que waroon na jël booy bi ndax Ama Neex li mu def ci làmb ak fi mu jaar ci biir làmb. waaw Thier non man gëwma yooyu quoi comme li ñu waxee rek xam nga mbër mu nekk ak yoon bi la yàlla di jagleel te comme ni ñu koy waxee rek Ama Neex ñun ñëpp suñu kilifa la ci làmb moo am lu mu wane lu kenn wanewul ci mbëru Tëngéej ci làmb ñu jiital ko aussi ci lépp moom prouvé ci làmb bëri ay champion yu bari ñi daan ka ñii mu daan leen donc bu nekkee ci làmb aussi comme ni ñu koy waxee rek di prouvé aussi te ñi mu war a bëreel jëluñu ko amul lu muy toog di xaar booy bu fi weex rek pare pour bëreek Ama Neex rek Ama Neex pare na pour bëreek yow. bi ngeen ko jëlee ñenn ñi ne est-ce que nekkul danger par rapport ak ci Ama Neex li mu def ci làmb ak xale bi nga xam tamit duggoon na Tëngéej jël ki nga xam te mooy Youssou Ndour am fu mu jaar ak moom. non nekkul ban danger làmb Thier ñëpp lépp noonu la làmb moom bépp bu fi mënti taxaw rek danger la parce que loo xam ne tey jii mën nga si ñàkk mën nga ci am comme mën nga si match nul donc danger bi mënu si ñàkk mais ñun Ama Neex ñun ñu ay rakam su waxtaanee ñun si adversaire dañ koy wax bu jaadoo rek dañ koy wax jëlal te combat bi aussi comme ni ñu koy waxee rek ñun ñoo ne ko jëlal dem bëri ji jël nga ñaabu ndaw mu blessé mënoo toog di ko xaar xamoo kañ lay wér donc jëlal Thiatou Daouda Fall nga dem bëri ji. bi ngeen ko jëlee préparation bi am na différence am na changement par rapport ak su amaan combat ni mu doon préparé wala même préparation ngeen def ci combat bi. waaw am na tuuti différence parce que aussi Thiatou Daouda Fall képp ku ko xam ne wax dëgg yàlla champion la te na muy bëree du ñëpp noonu la ñuy bëree waaw mais comme ni ñu koy waxee rek différence bi mooy doon yokku lépp. waaw yokku lépp bañ ko may dara. combat capital ngeen doon bëril tey li ko firndeel mooy bi ngeen ñëwee ca làmb ji gis nañ li nga xamante ne bii mooy waa Géejawaay niñ ëmbee seen doom indi leen ku ci mel ne Balla Gaye 2 Sa Thiès ak mbëru Géejawaay yëpp Ama Neex xawtu wéet tuuti ci làmb ji wala. waaye ban wéet kan nga gisul tey kan nga gisul. par rapport ak mbër yu mag yi nga xam te ëmb nañ adversaire. waaw Thier ñun da ñoo xeeb ci làmb Thier déggoo li ma la wax rek man mosuma gëm yooyu noonu te man bëree quoi Géejawaay dafay neex parce que amul tax xam nga mu neex Thier. non mbër balaa ngay mën a bëreek moom nga sentir ñëpp nekk ci ginnaawam mbëru Géejawaay man su ma sañoon ñoom rek laay bëreel wala ñun moom rek la ñuy bëreel parce que sooy bëreek ñoom da ngay sentir seen grand yëpp nekk seen ginnaaw donc soo ko daanee da ngay xam ne mbër nga daan quoi. bu ñëwee ci biir géew bi ñëw ci biir làmb ji ñaari adversaires yi su meeku naka nga gisee ñaari mbër yi. waaw Thier non man mosuma tiit ci combat bi wax dëgg yàlla mosuma tiit parce que Ama Neex nit la koo xam ne tey ji bu solee yére nga xeeb mais bu sumee ko ba taxaw ci géew bi nga xam ne wax dëgg yàlla liggéey na te ñun du ñu seetaan Ama Neex sax wax dëgg yàlla amuñu ñàkk ak fayda googu duñ ko baal loolu Ama Neex te duñ ñu ko baal Ama Neex bu préparé combat dem stade parewul ñu lay rakam sax duñ ñu ko baal kenn duñu ko baal non non yooyu jéene bi. dañu gis combat bi ni mu bëree dafa am tuuti changement par rapport ak ni mu daan bëree ci comme ñun ci lu ñu gis arbitre su mosal suuf la day prip mu gëdd la dem dox sa kaw bëreeg yow mais dañuy gis bi moo xam tuuti calcul am tuuti round d'observation adversaire bi moo ko laajoon. wala lan la. non loolu la laajoon làmba ji. làmba ji moo laajoon loolu rek adversaire bi laaj loolu rek aussi ñu jox ko li mu laaj. waaw maa ngi tuub sax parce que aussi caat aussi xale wu yaru la wax dëgg yàlla genre mbër yu mel ni caat da ngay sawar a bëreek ñoom parce que mbër la moo xam ne tey jii léppam discipline la te lépp lu ñu la ci mën di wax caat ay jëfam moo ëpp ay waxam ci làmb
làmb nag noonu la quoi tey suñu borom ama neex la may ndam xañ ko jàmbaar la caat jàmbaar la xam nga tax ma ne jàmbaar la man semaine mu caat ama neex semaine bi combat bi di taxaw la sama combat Youssou Ndour taxaw caat dafa liggéey am fulla ba mën a bëree ak man ba mën a bëree ak ama neex tey la 5 bi man maa ngi nii suma combat Youssou Ndour amagul date ndax adversaire moo xaajagul pare donc caat dañ koy féliciter bu baax a baax waaye bu pare woon ñu bëri février caat ci fi mu ko teg foofu la defet bi yaaxul la dara yaa ngi dégg xale nga te jàmbaar nga te géejawaay yëpp fonk nañ la yaa ngi dégg fi nga ko teg foofu la gënal dem liggéey jox say mag cër te xam ne comme ni xale làmb kenn mënu la kaa bayal Balla Gaye champion la li muy def si làmb kenn naatab lawlu ko def na ko ba pare donc ñoom caat pour ñu mel ni ay Balla Gaye dañuy dem rek liggéey bañ a def ni ay boy Youssou Ndour yooyu noonu xam nga jël avance août ba léegi mooy loolu xaajagoo pare sax pour bëri mais avance bu ko jëlee tey Youssou moo war a pare pour combat bi taxaw wala promoteur moo war a joxe date. waaw non xam nga tey jii nañ koy wax rek waa Géejawaay bu ñu tëggee tey jii maax Youssou Ndour fa la ñu war a féete logique laay wax quoi. waaw loolu laa lay wax ni tey jii duñ ko jox combat boo xam ne duñ ko jàppal date waaw duñ ko def quoi non ñoom li ñu am. barki alxuraanu karim ñun tëngee buñ ko amoon. non kon ñu dégg ñu fu soree sori barki yonente bi ñun bu ñu amoon alburaax suñ ñun tëngee fii ñun bu ñu amoon alburaax ñun fii non kon nga dégg beneen affaire barki alxuraanu karim billaay wallaay taalaay ñun xool li ma lay wax Thier ñun ñoo may ñëpp sens ñun ñoo may ñu bëreel ñëpp sens xoolal mbëru tëngee jëlal nga limal ma ñëpp ku ñu bëreel ñun ñoo la may sens billaahi ñoom la ñu am ñun suñ ko amoon kon heure bi kenn waxatu ko donc nañu xam li ñu am ñoom ñu dem liggéey yee caat na comme ni ñu koy waxee rek lamb ji yaaxulu ko dara. mais nag ñoom ginnaaw bi mu jeexee nee nañ est-ce que jël am na est-ce que arbitre bi warul woote waat ñu bëre waat. waaw ñoom dañ jàpp ne sax ama neex dafa njëkk dal caat. waaw non xam nga am na loo xam ne moom yaakaar naa ne moom tunga ne moom du teew ñu koy nataal. wax dëgg yàlla arbitre bi chute amee joxuñu jël la dañu dem VAR dem vérifier ba mu doy leen. donc ñoom bu ñu gisee ne jël la amul nañu def li leen yoon may. ndax mais xam naa ne bu ñu demee ñibbi duñu def recours. non duñu def recours effectivement jël la am na quoi. ginnaaw loolu ëllëgu ama neex fan la jëm ci biir làmb. waaw non pour li fi nekk rek parce que ama neex aussi dafa amoon nag Gaston production combat am ak ñaabu ndaw far ka force moteur taxaw dañuy def rek mooy nekkaat ci logique boobu may ka mu noppalaku benn jour. semaine bii lay noppalaku ñun duñ ko seetaan sax semaine bii lay noppalaku. bu jeexee mu nekkaat. ama neex semaine bii lay noppalaku lundi incha allah dañuy demaat incha allah. ama neex moom lu mu nar dugg biir géejawaay jël ñaari booy tëy ci biir géejawaay. pareeguñu non ñun balaa ñuy bëree ñaamu ndaw sax laa la wax Sa Thiès moo ngi fi. mbër mu ñu respecté la. Sa Thiès moo indi caat daaw dafaal tey. ama neex mbër mu ñu respecté la ñun ama neex suñu kilifa suñu lépp la. Sa Thiès amul combat. mois de juillet ama neex Sa Thiès loolu combat bu neex la mois de juillet. waaw loolu neexul Thier. dangu. est-ce que ngeen génn sax ñaamu ndaw bi ngeen jëm nii après. non loolu moom yàlla rek a xam. yaa ngi dégg. mais ñun la ñu war a def. xam ne incha allah dinañ ko def. xam nga li ma la wax. après li des nag suñu borom moo xam. kon daal su ma la déggee seen siège yëpp da ngeen ko samp biir géejawaay yow yaa ngi war a jël Youssou Ndour. dañ fa am ay adversaire dañ fa am ay adversaire man Youssou Ndour dama toogul sax di nga xaar wax dëgg yàlla pour dire vrai. wax naa ko Baye Ndiaye nee naa ko bu fi naree toog di ma xaarloo nañ ma utal adversaire ma dem bëri ji am na géej Jackson moo ngi fi maa ngi ko dégg muy wax rek biri ba waaw dañ ñëw ñu laale après ma continuer ci booy boobu booy Youssou Ndour parce que Youssou Ndour xam nga ni ko bëggul bëri dèjà man ak moom ñoo ngi am contrat barki Dembo Ndiaye maa ngi ko gis mu nekk si Pokola mi war a bëri la xaw ma le 12. waaw loolu mooy lan yow am combat boo xam ne yow pareegoo si di wax koo xam ne day bëri le 12 bu bëggatul bëre na génne si micro yi mu ne bëggatuma bëree man ma dem xool leneen alburaax comme li may rek moom bu bëggul bëre na xaar ba keroog muy pare ñu indil ma kenn mu bëre moom. lan ngeen nar seen diggante gi jàpp daan rek waaw. daal suqi saaf. suqi saaf rek. waaw. kon daal nga ne ama neex fi ñu toll adversaire am Sa Thiès la. non fi mu nekk non tey jii bu nekkul woon ci contrat. nekkul combat bu kenn di laam-laame. mais dafa am nag comme ni ñu koy waxee rek. lu nekkoon ci suñu kanam. ñu xaarloo ko. loolu la ñuy jël rek continuer. waaw. daa nga kontaan naa ci yow.
fii la ëppee ceer mais daal comme ni nga waxee rek képp koo xam ne mënuñu lim képp koo xam ne tey jii ñaanal nga ama neex pour mu am ndam rek ñu ngi lay sant di la gërëm di sant population Tëngéej bi yëpp comme ni nga waxee rek ñun amuñu lu dul Tëngéej amuñu lu dul lébu yi mais daal ñu ngi sant ñëpp di leen wax ne Tëngéej ñun seeni doom lañ ñun amuñu lu leen ëpp ñoom tamit amuñu lu leen ëpp yaa ngi dégg vraiment kontaan nañ ci ñoom ñëpp di sant ñëpp ñi si jàppulaak ñi si jàppaak ñi amoon yéene bi te aussi matul yëpp vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaanal ama neex comme ni ñu koy waxee rek waaw gën rek waaw di sant ñëpp daal Thier jaajëf acca mi ngi noonu kon mbégte la kontaan ci ñi ñu doon suivre ci